yawmun ak bis fil madinati ca ville ba al madinatu mooy ville dëkk bu mag al qaryatu mooy village dëkk bu ndaw ci teqale bu mujj bi waaye nag ca bu dëkk moom daanañu wax al qaryatu jublu ca dëkk bu mag ibrahim tilmidun ab elew la najibun bu di aw tànneef yaskunu dana dëkke fil qaryati ca village ba maha usratihi ànd ak famem ba indama najaha ba mu atmee ibrahim fi imtihaani ci examen ba araada bëgg na aboohu baayam añ yëkkaa fi ahoo mu neexal ko fa axadahoo te mu jël ko maahoo mu ànd ak moom ilal madinati jëm ca ville ba yawmal jumuhati ci bisu ajuma ibrahim day elew bu baax dëkkoon nag ca kaw ga mook famem bi mu atmee nag ci examen ba baayam bëgg koo neexal tax nag mu yóbbaale ko ca ba mu dem ci dëkk bu mag ba mu yóbbaale ko fekk bis ba nag bisu ajuma la woon rajaxa dellu si na ibrahim fil masaay ci ngoon ga ilal qaryati jëm ci village ba farihan mbir mu muy aji beeg masruuran tey ku ñu bégal tey ku ñu kontaanal mu tax aj jiban tey aji yéemu min maa ci la nga xam ne shahadahoo jàkkaarloo naa moom fil madinati ca dëkk bu mag ba ibrahim nag ca ngoon ba mu ñu bisee ci village bi dafa bëgg lool kontaan lool di yéemu rek la mu gis ca dëkk bu mag ba il tafa dajaloo na xawlehoo ci li ko wër asdiqaauhu ay xaritam wa ixwatuhu ak ay mbokkam wa sa'aluhu te ñu laaj ko maa daara ayta ana loo gis yaa ibrahim yow ibrahim fil madinati ca wiil ba qaala wax ibrahim innal madinata nag wiil ba ahsanu moo gën rafet minal qaryati ci village bi fiiha nekk na ca moom shawaarihu ay rii ay mbedd kabirat ni aji rëy munazamat ñu diñ organisé ñu diñ nose mu bal la tatun ñu diñ taawe tastabiu dana leer fi layli ci guddi ga bil masaabihi ci ay lamp al kahrabaiyati yu ko jóg courant al aaliyati aji kawe waxalaa jawaani bi tariixi te ci weti yoon wa tu jodu def na fekk daka kiinu ay boutique wa mataajiru ak i jaayukaay kasirat ni aji bari tabion danañu jaay kulla silaami mboolem xeeti njaay yi wal badaa'i ak marchandise yi al muxtalifati aji wuute wa qaalate wax ibrahim wakam lu bare bari wajatu fekk naa ko min madaarisa ci ay école fil madinati ca ville ba wakam lu bare bari wajatu fekk naa ko ca ville ba min hadaiqa ci ay jardin yajlisu na toog fii ci ñoom annaasu nit ña di raaxati ngir noppalu innahu naka moom yawmun bis la azimun bi aji màgg mu bi aji rëy lan am saahu bopp déet mu koy fàtte fii xayaati ci sama dund ibrahim bi mu ñëwee bëgge noonu te yéemu la mu gis ca dëkk bu mag ba ay xaritam ak i mbokkam dañ koo wër di ko laaj naa ko waaw loo gis ca dëkk bu mag ba ibrahim ne li ma njëkk wax daal mooy dëkk bu mag ba moo gën a rafet lool village bi boo fa demee fekk fa ay mbedd yu rëy rëy yu ñu nose nos yu jekk ba noppi nag dañ leen a paawe bu guddee itam day am ay lampi courant yoo xam ne mooy tàkk boo di aw ci yoon wi wet gu ne ci yoon wi danga koy fekk ay boutique ak i jaayukaay yu bare bari yoo xam ne xeeti njaay yi ak xeeti marchandise yu wuute yu bari moom lañu fay jaay mu tekke ne fekk naa itam ay école yu bare bari foofee ca dëkk bu mag ba ak sax ay jardin yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koy toog di féexloo ko noppaloo tekke ne lii daal bés la bu rëy rëy boo xam ne duma ko fàtte mukk
ci sama dund xaala wax na foo ñeel ko rifaaquhu ay moroomam ay kamaratam wa ixwatuhu ak ay mbokkam wa maza ana lan fil madinati moo nekk ca wiil ba aydan ba tey yaa ibrahim xaala wax ibrahim ne fiiha nekk na ca dëkk ba maamilu ay atelier kabirat yu ajrëy tas naxu yo danañu defar almalabis ay yére wal adawaati ak jumtukaay wa fiiha nekk na ca masaajidu ay jàkk xadiidatun yu aji jëmu xadiidatun yu aji bari rek li salaati ngir julli ay ànd ndoom ak mbokkam dañ ko laajaat ne ko waaw jàllal waxaat la nga gis ci dëkk ba mu ne ba tey am na fa ay atelier ay liggéeyukaay yoo xam ni dañuy defar ay yére ak xeeti jumtukaay yi ci des am na fa itam ay jàkk yu bare bare yu ñuy jullee fa taxajjabati yoomu rifaaquhu ay kamaraatam wa ixwatuhu ak i mboggam min xadiis yi ci waxtaanam wa alxulmi way aji neex wata man naw te ñu mébét ay yu xaddisahu mu waxtaan ak ñoom tawilan lu yàgg walakin na ibrahim waaye ibrahim la yara gisut al madinata wiil ba kullaha léppam kazalika naka noone it lañ waxul waxut lahum ñeel leen ashya ay yëf uxraa yeneen jamilatan yi di aji rafet maroom yi ak mbokk mi dañoo yéemu lool ci waxtaanam wu neex wi dañu sañoon sax mu gën leen a waxtaanal lu gën a yaatu mu ne waaye nag ibrahim kat gisut dëkk ba yëpp yëpp te it bari na fa yeneen yëf yu bare bari yoo xam ne bu leen gisee itam mënta wax yëpp yëpp maanaam daal la nekk dëkk ba ci ay mbir yu rafet ak yu yéemu daal am na ci yu ibrahim gisu leen te yam gis yëpp yëpp sax mënu koo wax Thank you.